Maman, il faut que comprendre yeen sen temps ak sun temps du ben. Le peut changer yay boy. Ankay, il faut que comprendre lolu. Defal yef kilifa. Ba nga nekké xalé ba tay sa parti gi da fas metti. Ah, yengatul touti. Ba jantul bul ko nangou. Yay, umbu da fa metti yow tamit. Ah, umbu da fa metti. Lé da ngay tok ni yow kass da ngay tok ni di xaar sa jik sa jaba bam ñew. Hein? Yay, li motax mom su sa ñew mom vraiment du mo sa wax. Su ma ñew won du bax. Gis nga man, fi jaar na fi. Ñewna fi sa jabar neexuma ak mom ma delu wat amna yeneen doom fuma neex mën na fa dekk man goroy tay dekk sax sama neeg luye ko di fay meem mom xeug ke duma fat wa dañuy tak sen cité ngo sama tak sama cité wa moto duma mën def ak ñom alhamdulillah Paye sama paye mi yay may wax nganan paye nga yor yow waxo ben nan paye ma yor sa yay ñu ko bëgg ak bari doom da ngay xalé rek dina ci tan kenn rek sey nopal da yalla ke ci tax am nga lan di nal waxtan day neex borom kër man dina xam yoon ni ma lay géré ak man da lay géré sama bop wa wa baana ma lo dina ko xam mais té tout sauf ay sama paye affaire yoy soba yalla man dina ah wa baana ah way ñi nga na def ci asa aduna du aduna Mais de faire son tour, gars. Y'a un gis que gui. Y'a un quoi gis. Y'a l'oeil hof. Y'a l'oeil là. Y'a fini rek. Y'a def sa dagouale. Sa ne y'a kofolale. Sa ba mi mom. Nek nyare. Wa ba. Y'a un gana y'a l'oeil là. Y'a bugo nyare. Y'a quoi y'a. Eh eh. Doina. Fikas jambola. Tam nga fo dem woné sa jikko tay nak na doon exception dama la ko ñaan dé Thank you ma ngi ko ñaan ay salam ñu def ci yéne ci ñu duggé sa deug la c'est vrai ana umi ñi la koy deg di umi sama yoon dem ci mom ak yalla ay jamm la won jamm la rek bon juste que vu que la semaine dernière dañ doon waxtaan légui sama xale bi dafa ciuy voyage voilà mo bëgg tara tu vois waxtaan na ci ak mom sax rek mu jox ñu rendez-vous fi motax tay bi sama ñu dimanche tay la altiné ñepp ngi liggéey nga lundi mom mardi mercredi jeudi vendredi nit ñang ci bureau ko soxlu ni da ngay fekk ci biiru bu la joxe rendez-vous ay bo ñew ci kër gi do ko gis waye day ba xam nga ni sa dom xam na ni day na lendi motax ma jox ñu rendez-vous sa kër xam nañu mi ngi biiru xam na fi la ko sentiré mo kon la min joom na ndax liggéey na mom jox lay rendez-vous waye liggéey na mama wa baxna yow do xaytu ko bop daan fi man la kay alima wa man la dafa liggéey wa baxna amu problème comme dafa liggéey lek suñu nga nako alima ne won na fi ak copine am bi kati ñu nako wa d'accord kati wa
Kër gi plaasé na sama pignon paré ba tek ko ni xang la mo bëgg yow ko sa la bëgg na nga commencé nak pignon bu ne nga tak ci sa baram nak dul ko mu dem ah bajjal lol kasse na sa xol sedd ma melni amna ba paré ma lamine rek may ko koy téy sama fukk loxok jox lay may ke lay téel lamine da ngay wax rek lay wallahi xam nga may lamine depp xalé la ba légui nak dama bëgg nga juk siméku kër gi sa kër la nga raccu xol solo gatt pompé sey wène buntul ni wène la bëgg nampal na ko ñaar at ñu nango fër woné sey wène ba ñëp gis ko bu ko défé mo nga xamné soko bëggi japp dang koy japp ta nga gor gu wétu fa neex japp jabaram neew fi ké neew fi del def ni rek yow di coupé rek manam bañ ay tubé yi rek yow di ko coupé ak diko def ni oh na sa xol sét dugg ci waam bi togg lu melni jamm bala mo ñëw bu ko défé bu ko gisé rek di jaxlé ah ma sax xéet ha ma ñew dugg légui def doma da bulet bu baax naan doma da moy palaam lo rek da bëgg lamine xamna ko nak depp xalé ba tay yo xam nga doma da lañu bëgg waaw waaw la lool la xay lan très bien ça waaw waaw ñew très bien ma sax xéet dé xol contant na jugal gaaw bala mu ñew nga jël sé bagage dem def faral bu mu baax ba nga xamné bu ñewé du amata dara lu baax jugal dem jugal ñew way xam nga ndama yegul jor eh ma contane sama xol bi sedd guuy mama mama na batte am nga kuy feug xol ba xam kan ma bu ko xale ko bu bo wañu la wanti sa ba ma fi indi sama ki mak bayam bokk nday ak bay sa jabar yoru yalla ma indi ko fi mu mun ma yeketil tegal ma ndax ma mun ma balé mun ma raxas wa lol la ni ma jël sax jank o mais mo bal jank man ki doyna ma hek ki reena ma sa keur wat di dama defal li ma bëgg lepp man dal yaay tan yow taw si yow yow mom yow bo mama ñew rek
way yow tay dama aña ma son aña ba son añ baay ni sa palaal nak dama wax rek mo ni xamna sa palaal def ci nank ba fi bala wala sum am da nga bëgg lek lam min rek ci doma da muyé añal ba son nak ñew dama daab yaay borom de ngir tay lay añ bu ñuro kañ dama da baay ni yaay borom ma la ko wax dal ba son nak mure sa jamm man dama añ ba son ni da la fi def ñewul ne ma mané ko sétal loy togu kam mu ma yaay bajje bay ma togu bajje tam xam nga man sétan nga dugg ci wañ bi dama def muy deug muy deug tamit ñaw ba fi ne da nga paré ni dedet dess na yeneen ci biir yeneen ni bax bax da ngay wax rek may bama ñew kon ma ngi togu deglu man wayo sib lool xalé na allez damay na xolali ñew sam ci bu ko yegge tamit nako yeg bu ko yegge na gaay ñu sam ñoo nekk ci gis nga ki mom la bëgg nga takku ko tay suba sama pitaay bu mako li cha dara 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 woro ay takam leen yaay yi dama am jabar ay dama bay ci jabar ñu sa jabar demu ci daf ma nan li da nga na tok ñu rek melni bité yaay yaay li da nga ko mësa am xol ko bu baax ah wayo ba man ma ba bi mu yobu fay lan la kay wax bay de yow la ndulu nak bu ci lu bëgg lu baax wuy yo Ala ko melni ñu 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 bëggul baax yu dama ni am na ben fu sét rek ma xol ya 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 li moy dal ah man dal lema jaxal ci mama dafa la bëgg affronter neex na bajjan mam mu ñew dama tax sama le won bu for eh du deug ma tax sama ataay def c'est pas vrai taw defu ataay may mo ñew bajjan tagal indi mama naan indi mama naan ya eh da wonal ataay de damay na xolal li xol nak ci xel bi yang koy xol ñew sim sa doon joy na ko ba sol ay dom lay ay joy bu ko doon delo ci defena kon batay ñew na billahi deug la deug na lepp billahi xamna na sa xol bi yepp ngi won fi nek ci voyage bi rek deug la waye ni xeyna li mom mo gën mom la yalla dogal dafa baxoon dafa baxoon te ñepp ko bëgg deug la waye nak lool la yalla dogal ñepp yaak deug la lool la yalla dogal xalé mom kérok fu deug yalla def nañ lu dara jarul man mi jox sama doom dama len doon def wallahi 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 waye nak sante yalla yalla bax sante yalla yalla mo la ko joxone te bo amé fatil ko ba yaangi fatil biñu mujjé top fi waaw pourtant yaangi makoy juñu sax ci tan sax dus na sax kérok wallahi liñu top def wax yaangi makoy wax kérok te bo ba xawma munu mako nat xam nga dé kenn duko nat sa bo ko nat wallahi wallahi kenn duko nat sa ba wa ana bagage wa yalla fi yam bagage yaangi ni yaangi ak mom batay yaangi mom batay wa genn nak ñu focc nak tuti dakk suñu souci wa deug la nak dafa daye mom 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 stress mom daf may bëgg ray ndax yalla fi yam yalla jëm jam ana mom am sa pot baangi ni akamako xamé pot bi té deug ñene mako xamé sa pot bi ñaat lay joxé tay awma xaliss rek tay baal ma joxé 10000 rek yo baxna lo joxé rek baxna ah tay mom ñaar jooni taw la yar mom la yow lo joxe rek baxna da ay ma wax ad way gi na wax ya ni lo ma ci wax ma gis ko ma ngi ni ndeysan ma ngi ni way yalla yalla mom lu ko neex rek lay def wa deug la lu ko neex rek lay def ase jël nga ñaan sa soxla bu ci tifi nak aka graw sax dang koy ko ba de deugal ci aka wane deugal metta jeex bi way way goori kil fi kan la ah laaj na la koy goor bi ben jab soxna la am su ko bañu lay joom ah yow goor gi da ngay waxtan sax yow man xawma da nga rax xawma wa yow ko la jinné ah ki do wax ta sama lumay neub rek yow ya koy feñal xanti ngi bëjibo ci cadre de yow da ki tega sa loxo kuma gay dama def pretexte ñeu sel ci la waye sama bop bi mo ubu rap
goor gi ngay wax dal mo ñeu di ma set ci xam khasim cissé waaw khasim waaw xam na ko khasim cissé da la ñeu bëgg ma tak cheikh ne alamik du ci dal mujjé fi nek kuma waxtanal ba soulagé wu mom la bëgg lolo ma fi waye la mo tax cheikh rek ñoom xalé yi rek ñuy rew yabaté luma ci man cheikh mujjé xam nga lan la xadi ben xal duma andam dem va ma xay duma yeb yow nga wara sey ni nga toll ni da nga bëgg tok ni ba kañ dama lima gëna naxar kuma waxal nga dama da nga rewul cheikh deug la rewul mako dama ko met dans les conditions mujjé ay la naxanté na promettre nako même un voyage mujjé cheikh faléuma sax mu voyage sax ma seeng gis nga xadi seen affaire tuba bi mom ngeen di bayyi ye fi tuba du xankay ye tamit gis nga sey bi duggu ci khasim ku bax la mu tak la wallahi so ayé sa ñaari fan nga eumb sey sey gina genn sa boisson ngeen dem auberge fi ay eh mayma jamm rij fa sa ñaar fa mu sa sap ba melni kané poba nga duggoto ñibisi man nak xam nga wone yow bégar bu neesu jakk beutem sa yaay dem auberge fa dina la baye nga tok yow man ben xal duma xal banne barki dembalam no jog di am ngand nga dama ko ma juñu pa la am fuk mama amina tala ñun tan fimne ni man soje et puis affaire yi ni mu tombé wé sax fim toll ni man moma jaaxal amala mo la moma sof ci deugul bëgg fi tuba ay way bay ni waaw ba xal yi ak seen dig bop man xal du yek fi man damay pessé di padé man yërmé né rek la amal ci mom waye su dem doon tay ah ni ma def cherif duma ko waye yërum ko mu xañé sa baat adna yépp ben baat di lañ mat baat yërum ko bu mu xañ nga lu neex ci yow mais yaay mama intention ci kër gi lan la mama man way mama mi ne ci kër gi mama mi waaw mi fuma nek daf may o kay rer kay ndé ki lolou pour lan la mujjé waye lami sa bop bi limi rere re nekete yow da na nekou ci comme lan yo xamo charmé yow ah kon daf may charmé ah yo xamo daf lay charmé da lay charmé ma bëgg nga takko ko mu tok ci kër gi waw mais nan nga charmé jëkëru jambour wa jëkëru jambour yo xamna sa jabar ji da la liggéey yo yalla mais attends da lay charmé nga takko ko mu ñew sey ci tok fi ci kër gi di géré sa jabar la eh yaay yaay gis nga nit kenn duko tanal la tam dama yor sama xol mala jur sama xol ak sa xol ñoo takalo ni man doontuma xalé baay lool yow nit sama jabar fi mu toll ni warna fi toll de len ay tak ay jabar eh lool du fi ka te mu ëmb ni fi sénégal lool du fi ray kenn mu su fi ray ben jigen jigen ëmb na ba dis ñu takal ko wuju lo tay dal nek hôpital yu takal wuju mu na ay la lo tay dal ubi sa bob bi nga def ci ndox ma jëne ni waxtan ñu ni tok dem wacc wa wa wacc na so no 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 nek da tang de dafa tang tang ay foko rat rek rombu no way sante rek merci merci na da tang de merci mama merci moy yow li day dara ok merci yo do na no no merci eh tay dafa tang na wa tay day gis nga merci beaucoup tay on dafa tang quoi Deugal. Ma son non. Non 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 bi may wo sax bobu ma ngi xawa japp quoi, ma ngi japp way. Baay man tamit nak yow sama lamine nga. Mais tang na rek. Waaw, sante rek. Ma ma defal la ndax nga sangu. Non non, merci merci, s'il te plaît rek, moko ñaan. Merci, jere jef. Eh. Ndox mu diggu do. Du tang, du set. Nga sangu ci nak ba set. Très bien ça. Ñaf. Lo wax. D'accord. D'accord. Non nga dund ba jé am ko lamay dox. Son ma. Xamoko lay sañu. Fonkam tan na yow. Di xabar xabar. Di ngi ko takk dé. Man lay set mais set la pour la ah xamou non non dañu bëggante bëggante ma nga waaw xamou bëggante mais yow yaay la moy sa problème yow xifo maro manki wu dara lepp lo soxlu lu nekk ma defaluk nga andi ay pa fi nan dañuy bëmay bëggante ak mom yow lay problème da ngay kam nekk te deug lañu ci yow yaay hypocrite yow baato la xamou lu ma man xamou mo am yaay lekk ak na dugg na fi genn na fa amna lu ma manki woy jëkkër ma manki
Mais yaay xol é duma l'islam la bok duma tofu ma samba di jabaté ma demba di jabaté gis nga ki ci mom lay dugg sey ak mom da nga am jëkkeur ba mu neex mom mom duma sa borom yow kon yaay avant pa bi kon daawo jaamu yalla dang ko dégg mu na nokku jaamu yalla pour nangam na ci la bok ñaari jabar la am ñettel wa mom mom ci ray lu la bëgg la ngay mer ba de pa bi fi ñewon sa ngay mer lu do fa jël mer la mi lolu jërul mer hein man dama nan deg ben wax nga diko wax sam pap limay nek xalé yeb dang ko don fatadiko te tay su fekkon keneen dama ko def en tant que sama yaay yow du la neex moy sam pap tay so deewon tay ma de wala soxlaatuma benen goor ci atina tay su fekke sam pap dafa dem ngay def lenen dama nan sama yaay trahir ni sam pap la mi tay dama la ci xol da nga tuddu sama xarit sama borom keur bu baax bi kuma mënonu sagal kuma mënonu teram kuma bëggoon ko xamni lepp mo xamni dañ koy defal jigen defal namako teranga bu teranga jinné defal namako way lami sa papa dafa genn aduna gisu lo ma do xon juguma ci de suma mënon fekko may ray man ray na sama bop topi juko mais mënuma ko te dama war am sama borom keur tok ngir yalla jaamu te yalla kessé tax mi wax ci deug mo gën kenn ku nekk di ma sét ci fi hein xana yow ñu nit ñi di sét jaaban dem ko jik sax mo mo nga wëra gëna bañ hein ma am jëkë tok mo gën yaay gis nga paye liñ lay wax dafa nekk affaire yo xamné carrément c'est le contraire moy dañuy jaamu ci yow yalla yaay so sék ñom yaangi jaamu yalla so sékul ak ñom tamit yaangi jaamu yalla yaay ah am jëkër lami rafetul lami waxal leneen am jëkër rek rafet farantu kay mo baaxul way am jëkër rafet xam nga lami da ngay sama xarit neena la ñi mujjul ya ci gëna rafet xol dama bëgg nga bayyi ma sey pa bi ñu nekk ci jamm en tout cas yaay waxna la so défé baxna li ci def ci sa responsabilité lay doon en tout cas ëlëk lepp lu ci mëna am woon lu ci mëna xel yaw lay doon ma sa xol sent gis nga fi benn pa du fi lekké ginaar kontéré ci ñoom lay lekké man doom kenn duma lekk may lekké man may lekké man bu dé ko toyo ngay xalat na sa xel dal lo dafa jar mel ak xatal xatal gu metti gi war na ma am jëkëti ak lo jar mel